على المصطفى النبي مع الآل والأصحاب ممن نفى الخباء يصلي بتسليم عليه بآله. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك ذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا صل صلاة لم يراه نظيرها مثلها ليست تراه من الخلائق على من فضل على جميعهم مع الفضل مع سلام لا يراه ولم يرى من الورى على الذي قد سيراه نور اللهم محمد والآل وصحبه في الحال والمعالي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp te leen siyaare tey sant jéggulu bu loolu bee talaata gu nekk dama waxoon ni waxtaan ak mbokk yi di ko daa biirante ak ñoom day jëm ci wàllug tasawuf ñu topp Masaalikul Jinaan ma tolloon ci fasl bi muy dog bi sëriñ bi leerale xeeti naafila ak yu ni demee yi nga xam ne des koy fecc la waxtu muy tax ni ki tiyaabam gën a bari mu liman ci keroog gannaaw timis ñaar raaka wala juróom-benn raaka ak waaye ñaar salmal nga koy def nag ak gannaaw tisbaar ak njëkk tisbaar ñeent ñaar salmal ak gannaaw tisbaar ñeent itam ñaar salmal ak ñeenti njëkk takkusaan moom it ñaar salmal ak gannaaw gee gën gaa néew ñaar waaye nag dañ gën a taam mooy juróom-ñett ak fukk mooy fukki raaka ñaar salmal ak sawa witar muy fukk ak ñett ak nuyu jàkk mu ñaar raaka ba dugg ci jàkk ak wane ne witar muy benn raaka boobu mujj nga ne ci Faatiha ak Lixlaas ak Falaq Naas lañ ci jàng moo gën a feddli ko ci sunna yëpp ni ko leer la woon. daa ngi leeral ñaar raaka fajar ñaar xibaar luñ xemem la mooy sunnaa ko ëpp doole mooy julli sunna yi te leeraloon nañ leen keroog waaye moo ci topp moo ëpp doole naafile yi ni koy dawale ngay dawal yooyu. war a woon itam ne moom des ko moom rek la ñu fay ci naafile yi dul fa moom rek la ñu fay ci julli naafile yi moom mënees na ko fay ba keroog tisbaar ji jot bu tisbaar jotee nag di su ko fayati yooyu nag bu ci nekk rek am na ay xadis yu wér yoo xam ne sukkandikukaay la bu dee naafile juróom-benn raaka gannaaw timis am na xadis bu ne képp koo xam ne julli na timis ba noppi julli juróom-benn raaka teg ca yoo xam ne diggante bi waxu fi lu ñaaw day yem ak jaamu yàlla yi fukki at ak ñaar muy man salla hadis Abu Hurayra moo ko solo an abi hurayrata anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal man salla ba'da al-maghribi sitta raka'atin lam yatakallam baynahunna bi suu xadalna lahu bi xibaarati sintay xasrata sanatan. am na benn hadis boo xam ne itam wax na Soxna Aysa ne ñu ko laajee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan julli naafila mu ne danaan def bu duggee ci sama néeg njëkk tisbaar day julli ñeent raka génn daa di jiite nit ñi duggaat julliwaat ñaar raka daana léeg-léeg timis itam daana jiite nit ñi timis ba noppi dugg julli ñaar raka boobu kon gis na saxal na fi ñaar raka yi boobu dana ñëwaat ci kanam sax bu yii sax moom bu ci ne njariñ sëñ bi dana ko leer laat ci kanam rek dana ko leer laat ci kanam mooy addis yi bu jëlee sëñ bi dana ko leer laat ci kanam. bokk na ca njariñ ya hadis bi ne képp koo xam ne julli na njëkk tisbaar ñeent rakka tegaate yeen ñeent rakka gannaaw ba suñu borom dana araamal yaramam ci sawara muy man salla qabla dhuhri arba'an wa ba'daha arba'an harramahu llahu ala naar ak hadis bi ne ku julli njëkk takkusaan ñeent rakka suñu borom dana ko yërëm muy rahimallahu imra'an salla qabla al-asri arba'an. am na bu dee gannaaw gi am na hadis bi man salla arba'an ba'da al-ishaa'i laa yafsulu baynahunna bi taslimin udilna bi mislihinna min laylatil qadr ku julli gee ba noppi daa di julli ñeenti rakka gannaaw ba yoo xam ne waxu fi yoo xam ne yoo ko tegale ñeenti rakka noonu rek day yem ak julli lu toll noonu ci guddi laylatul qadr. bu dee naafila njëkk nuyoo jàkk moom mooy boo duggee jàkk bala ngay toog nga julli ñaar rakka ñu koy tuddee nuyoo jàkk hadis la benn bi da ko digle benn bi tere safaan bi tere ko bañ a def ndax benn hadis bi dane bu kenn ci yéen duggee ci jàkk na julli ñaar rakka njëkk muy toog benn bi ne bu mu toog lu may mu julli ñaar rakka mooy isa daxala ahadukum ida daxala ahadukum al masjida falyarka rak'atayni qabla an yajlis
bu dee kii moom bu dee njëriñal ñaar rakkaay fajar moom ñëw na ci hadis ne du soxna Aysa Muslim solo ko ci saxiixam bi ne rakkatal fajri xayru min ad-dunya ma fiha ñaar rakka fajar daal moo gën àddina li ci biiram. ñu jàll bismillah. sëñ bi tekki nag bu dee fay gi ñu koy fay bu jant bi fenkee da am na hadis bu ko tegtale mooy bi Xaakim nekk ci ci téeram bi ñuy wax al-Mustadrak ala saxiixayni hadis Abu Hurayra solo ko wax ne man nasiya rakkaatayil fajr falyusallihima ida talaat ash-shams ku fàtte ñaar rakka fajar bu jant fenkee te mën na ko fay. bismillah mu ne waman tala alam fiha amin min kulli ahdain tudurru lam amin wa sittuna wa sintaani naw thamaanu waqta duha stahabbaha dayyaanu wa man yusalli bu'ayda al-maghribi fa sa'yuhu yunna li sa'yi nuqabi wa man yusalli ba'daha waawan thabat walam yufassilha bi su'in adalat lahu ibadatan tafi mustahsanah inda al-ilahi mithla addi baysana wa man yusalli qabla dhuhrin arba'a wa arba'an min ba'diha tatabbu'a hurrima jismuhu ala an-nirani qadan wa yusrahu ila al-jinani wa in adamta qabla hasrin arba'a yarhamka dhul jalali kun muttabi'a man yuhafiz ad-duha fa innahu yahfazuhu al-mawla wa yu'li sha'nahu idh al-qiyamati tafi thumma taqul ya rabbi dha fulan hab lahu al-wusul li'annahu hafizani fi ad-dunya fahfazha huna fafaza sa'ya wa in dayyaha taqul ya rabbi dha dayyani amsi fa dayyahu lidha wa kawnuha akthar min samani karihahu ba'du al-adhani yaqul fihi sunnata dhil ma'ali alayhi azka salawati al-wali wal ali was sahbi wal ummati jami' ma faqa dha tughyan dhu rusdin mutih wa in yakun fi al-layli fal ijharu aw kana fi an-nahari fal israru wa karihu bu'ayda subhin al-malam al-kalam ila tuluhi ash-shamsi qul ahra al-manam wa in tusalli subha fi al-jama'a thumma jalasta dhakiran lit-taha ila tuluhi ash-shamsi kunta mithla man qad hajja wa i'tamara fi dhaka az-zaman. sëriñ bi ne képp ñaar rakka fajar nag koy julli bu njëkk bi nga jàng ci alam nasrah bu ñaar bi nga jàng ci gannaaw Faatiha alam tara da nga mucc sa ay noonu waaye sax na ci hadiis nag ne ku tedd ka daana jàng kaafiru nag lixlaas bu njëkk bi kaafiru bi ci lixlaas bu ci ngirum Maalik ñoom li gën a kii rek mooy Faatiha rek lañ ciy jàng te dañ koy yalu waaye bu dee ko bëgg kaaraange moom la ci jàng ñaar rakka yooyu ñu wax mel ne sax Imaam al-Xasaali toxal nañ ko jële ko ci moom radiyallahu ta'ala anhu mu ne waxtu yor nga julli ci ñaar rakka wala juróom-benn wala juróom-ñett lu suñ borom sopp la gën gaa néew mooy ñaar rakka gën gaa mat gi mooy juróom-ñett rakka gën gaa digg doomu mooy ñeent rakka wala juróom-benn rakka ñu sax ci hadiis mu ne mu ñëw ci njariñ ñi nag mu ne képp koo xam ne daa julli timis ba noppi teg ci ñaar rakka loolee mu def mu jëf ju baax jooju mu def mu julli googu dañ koy askan ci jëfi tànni fi dàq jaamu yàlla dañ ko boole ci jëfi tànni fi dàq jaamu yàlla tuyaaba yi loolu la ci am bu dee nag dangaa julli timis ba noppi teg ci juróom-benn rakka nag moom yoo xam ne diggante bi waxoo fi lu ñaaw day yem ak jaamu yàlla fukki at ak ñaaru yàlla nangu booy julli bu fekkee da ngay def saa booy julli tisbaar dawal ñeent rakka njëkk boo noppee dawalaat yéen ñeent rakka neen suñu borom dana araamal saw yaram ci sawara yi te ba ëllëgee da nga teel tàbbi àjjana boo saxalee njëkk julli takkusaan dawal ñeent rakka suñu borom dana la yërëm mu ne na nga doon kuy topp sunna mu ne waxtu julli yor nag ku sàmmonte moom di ko def fonk suñu borom dana ko wattu te dana kawel mbiram ndax Imaam Saxaraani sax wax na ne Cheikh Abdou Saxaraani ne bokk na njëriñu julli yor dana musale ci ay lori jinne ki dendandoo nee na bu fekkee ndax nee na bu yomal xiyaamee julli yor day ñëw ki nga xam ne da ko sàmmoon daa ko wattu ci àdduna mu ñëw ne mën suñu borom diw mii damaa sàmmoon ci àdduna kon naa ko wattu fii tamay ko li mu bëgg mu àgg ci li mu bëgg ndax ba mu nekk àdduna ka damaa fonkoon kon yàlla nga ko wattu damaa wattu woon fonk ma kon yàlla nga ko wattul fii koo sànkoon ci àdduna nag daw ko def nag day wax ne suñu borom diw mii kat dama démb ci àdduna dama sànkoon kon yàlla nga ko sànk mu ne juróom-ñett nag mooy gën gaa bari di ko ëppal juróom-ñett moom sib nañ ko ndax daa wuteeg sunna
sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy borom daraja yu kaw yi gën gaa selle doole tere suñu borom yàlla nekk ci moom mbokkam bi ak saxaabaam yi ak xeetam yëpp li fekk ki jub tey topp mi ngi kawe ki xamali te bew mu ne naafile nag bu fekkee ne bëccëg la dañoo bëgg nga yàlla ko ndax moo gën a sori ngistal ndax bëccëg ci gën a bari du nëbbu bu dee guddi la nag dañoo bëgg nga yàlla ko bu dee naafile bu dee guddi la dañoo bëgg nga beral ko moo gën beral gi moo gën lu may nga nar a yàqal kenn ku jul ne yow wala am ku nekk ci néeg bi di nelaw loolu moom sañoo ko dana kon bu fekkee te nar ko yàqal ndax loolu kon na koy lor te lor dëgërut waaye fekkee kooku yóbbu na ko wala du ko yàqal man nga wax ci kaw moo gën ngir ku bëgg a jug naafila mën na koy yeemu jugaale te itam da nga ci amaal tuyaaba ci ku la dégg roy la ca waaye fekkee daa nar a lor kenn moom doo ko sañ mais nam ko mel ne kuy naafila ne yow nga wax ci kaw di ko gàllankoor ñu ko ñenn ñi defe ci yenn julli guddi yi nii yow wax ci kaw ba nga xam ne kuy def doo xam looy def loolu moom loru jox ci ñun tey la bokk mu ne bu dee bëccëg la nag naafila moom dañoo bëgg nga di ko yalu ndax moo gën a sori ngistal bu dee bëccëg bu dee guddi béral gi gën bu dul gànt ndik nga nar a yàqal keneen bu dee bëccëg na moom yàlla gi lañ santaane moo gën mu ne boo julli soo ba nopp moom waxi àddina wax yi jëm ci mbiri àddina muy lu du farata dañuy sëb nga di ko fa def ndax waxtu tudd yàlla la daa baax lool ci tudd yàlla moom nelaw nag moom jëlalal naa ko moom boo jullee soo ba kër jant bi fenk daal waxi àddina sax dañ ko sëb jëlal naa nelaw moom ndax waxtu woo dañuy wax damay waxti imam Saxaraani nee na sëriñ ba Cheikh Ali al-Xawaas radiyallahu anhu nee na ko waxtu gannaaw julli suba muy waxtu yi ñuy séddale wërsëgi saaxir yi muy yi nga xam ne ay wërsëg yi àddina yooyu gannaaw jul takkusaan nag jëm ci sama waxtu ñu séddale wërsëg yi baatin yi moo tax ñaare boo xoolee nit ñu baax yi tam si werdu yi tarixa yi sax waxtu yooyu la yëpp doon waxtu yooyu moom daa mat a fonk bu baax a baax te dañuy wax Sayyid Zarruq dana wax ne bokk na ci njëriñi waxtu woon am solo radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci misaal daal dañ koy joxe misaal ci ne gis nga xar ñaari waxtu woo moom da ko dul nelaw gis nga ni ko yàlla defale barke muy des ak li nga koy jëfandikoo lépp di ko rey xaj nag dañu lay nelaw waxtu woo waaye gis nga ni muy ñàkk barke mën naa jurandoo yu bari waaye bari dañuy dee waxtu woo dañ naan daanaka rek ab dawkat ak borom ñoo koy nelaw ëpp naa nelaw moom ci dul ngànt mu ne boo jullee suba ba noppi itam toog ci mbooloo fa nga jullee woon di tudd yàlla ba jant bi fenk nga bàyyi ba naafila dagan mooy ba tekki tolloog fanweeri simili nga daal di julli ñaar raaka boole ko boo defee loolu moo gën nee na kon da ngay mel ne ku aj Makka umra mooy da ngay am tuyaaba ku aj umra la hadis la nee na mooy képp ku julli soo ba noppi ci mbooloo toog di tudd yàlla ba jant bi fenk mu julli ñaar raaka day am tuyaabay umra ak aj am na beneen riwaaya boo xam ne daa wax ne gu mat sëkk muy man sallal ghadaata fi jamaa thumma qa'ada yadhkuru llaha hatta tatlu'a ash-shamsu thumma salla rak'atayni kaanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin qaala rasulullahi taamma muy mat sëkk kon ngir ragal muy gën a gudd ma nes naa taxaw ne gën foofu bu deseete wéyeen liggéey bi insha allahu taala wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin annabi al-ummi al-habib al-ali al-qadr al-hasim al-jahi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi adda ma alimta wa sinata ma alimta wa mil ma alimta على المصطفى النبي مع الآل والأصحاب ممن نفى الخباء يسلي بتسليم عليه بآله